suuratul balad réew mi بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jëkkale waakoon bi لا أقسم بهذا البلد maa ngi giñ ci dëkk bii Makka وأنت حل بهذا البلد te yow ku dëkk ci dëkk bii nga ووالد وما ولد ak ci waajur ak li mu jur لقد خلقنا الإنسان في كبد bind nanu ci dëgg nit ki ci ab coono أيحسب أن لن يقدر عليه أحد ndax dafa defe ne kenn du ko mënal dara يقول أهلكت مالا لبدا muy wax sànk naa alal ju bari أيحسب أن لم يره أحد ndax dafa defe ne kenn gisu ko ألم نجعل له عينين ndax defalunu ko ñaari gët ولسانا وشفتين ak aw lammiñ ak ñaari tuñ وهديناه النجدين ak nu gindi ko ci ñaari yoon yi فلاقتحم العقبة waaye mu bët ci yoon wu jafe wi وما أدراك ما العقبة te lan moo lay xamal luy yoon wu jafe wi فك رقبة mooy goreel ab jaam أو إطعام في يوم ذي مسغبة walla dundal ci bésu xiif يتيما ذا مقربة ab jirim buy mbokk mu jege أو مسكينا ذا متربة walla ab miskin buy ku ñàkk ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة topp bokk ci ñi nga xam ne gëm nañu tey dénkante ci muñ gi di dénkante ci yërmande ji أولئك أصحاب الميمنة ñooñu ñooy waa ndeyjoor bi والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة te ñi nga xam ne weddi nañu sunuy laaya ñoom ñooy waa càmmoñ bi عليهم نار مؤصدة dina nekk ci ñoom safara wu ñu dëpp ci seen kaw